bu baax na ngeen dimbali ko yàlla te ngeen génn ci xërëmkat yi ñabarkat yi yàq nañ seen xaalis yàq nañ seen alal boo demee kaso dañu koy dindi boo demee hôpital dañu koy dindi boo feebaree ñu tekki ko boo demee war a tukki dem màkk ñu daal di koy dindi kon naka lay régler problème loo xam ne du fekkee problème nan lay régler problème bàyyi leen ci xel bu baax dañu leen di nax rek nag njabarkat yaa ngi leen di nax jàpp leen ci yàlla dimbali ko yàlla te ngeen wóolu yàlla amul benn njëriñ boo ci dee safara nga jëm képp kuñ ci yee maanaam nga làkk pétalu boo dee rek su naari jahannama maara day taal mbokk yi bàyyi leen xel ci baax bi bu tudd may wax ak yéen amul benn njëriñ gëm leen yàlla ngeen wóolu ko yàlla moo leen mën a dimbali yàlla moo leen mën a jàppale yàlla mooy ki nga xam ne moo leen mën a atte ci yërmande gëm leen yàlla boo xam ne Faatiha moom dafa ñëw pour defar ñu loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk Faatiha dafa ñëw pour jubanti ñu Faatiha dafa ñëw pour aar ñu Faatiha dafa ñëw pour tàggale ñu ak bokkaale nañ ci bàyyi xel bu baax bagage yi ñu leen di war jaamu yàlla yi ñoom ñoo gëm yàlla teg nga ni ma lan lañ ko remplacé man la boo xëyee suba rek waxal alhamdulilahi rabbil alamin nga sant sa borom ndax doomu aadama yi kat bu ñu tëddee guddi nii maanaam ñetti doomu aadama la ñuy doon waaye bu ñuy yeewu suba kenn ki day dee kenn ki day feebar kenn ki day yeewu ci jàmm bés bu yàlla sàkk loolu mooy am yow mu yeewu ci jàmm nag yaa war a wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdu cant lillaahi ñeel na yàlla rabbil alamin la kii borom mi nekk mbokk yi dañu leen gëm yàlla te waru yàlla moo leen mën a dimbali nga daal di wëlbati ko jàkkaarloo ak sa borom naan ko iyyaaka na'budu yow rek la ñuy jaamu wa iyyaaka nasta'iin ci rek la ñuy sàkku ndimbal fekk yaa ngi takk ay ndombo yu bare bare yaa ngi takk ay yax yaa ngi takk ay bëjjën yaa ngi takk ay laal ay fas ay xànc di ko wutal kattan maa ngi lay xamal ni boo feebaree ñu tekk ko boo waree dem kaso dañu koy dindi loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk boo waree dem màkka doo soo dee ñu tekki ko ñeenti tekkee ngi nii boo dee ñu tekki ko boo feebaree ñu tekki ko booy dem kaso dañu koy dindi kon nan lay régler problème ca mun ko fekkee problème mbokk yi nañ ci bàyyi xel bu baax nañ delluwaat gëm yàlla te wóolu ko loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla te wóolu ko gëm leen yàlla te wóolu ko bu leen yàlla di bind maanaam bagage yi nekk ñu fa woon kenn ku nekk nga sa biiru yaay ba def fa juróom-ñeenti weer ak fukki fan yàlla sax laa ganeloo àdduna di la màggal te kenn yëgu di la wërsëgal kenn yëgu bu lay tee kenn ko yëg loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk da ngeen gëm yàlla te wóolu ko loolu laa leen di jox leen kaddu borom bi tabaraka wa taala dama jël dañu leen di nax rek la jox benn gàllaaj jaay la ko lu seer fii nga gis ni am na ndombo yoo xam ne ñaar fukki junni sax borom defaru ko ëpp na ko loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk amul benn njëriñ nag waaw boo feebaree ñu dindi ko boo dem kaso dañu koy tekki boo demee màkk dañu koy dindi boo dee ñu tekk boo amee jàmm rek nga koy takk waaye boo amee jafe-jafe tàggoog moom amul benn njëriñ nag loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk képp koo xam ne yaa ngi ci lan yaa ngi ci lan rek parce que li ko waral mooy da nga koo gëm rek waaye li wóor te wóor mooy yii ma wax na mu mënoo cee mucc boo demee kaso léegi dañ koy dindi galaaj boo mën a takk booy egg si kaso rek ñu koy tekk boo feebaree dem hôpital rek daal di koy dindi boo waree dem màkk doo ko yóbbu amul benn njëriñ nag loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk amul benn njëriñ nag bul yàq sa xaalis yàq sa diine yàq sa xaalis yàq sa diine amul benn njëriñ loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk dama leen wax ne la gàllaaj yi buñ ko xamoon dëgg-dëgg xam kon gàllankoor lañu koy wooyee lii day ay jaamu yàlla ñoo ko tekki ay jaamu yàlla ñoo gëm yàlla ànd ak mënuñu ko maanaam daal di koy tekki loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ñu xamal leen nu ñuy ñaane seen diggante ak seen borom loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk waaw gëm leen yàlla te wóolu ko tàggoo ak njabarkat yi dañu leen nax rek nag yàq seen diine loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk incha allah amul benn njëriñ loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk ku la ko jaay nax na la képp ku la ko gëmloo yàq na sa diine nañ ci bàyyi xel bu baax amul benn njëriñ nag loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla te wóolu ko ngeen dimbali ko yàlla gëm leen yàlla te wóolu ko yàlla moo leen mën a dimbali maanaam jinni mënu leen a dimbali nit mënu leen a dimbali gëm leen yàlla ngeen wóolu ko ngeen tàggoo ak galaat yi nga ne ma léegi kon nan lay def man la boo yeewoo santal sa borom booy wàcc lal bi nga jàng Faatiha jàng Ayatul Kursi jàng Falaq ak Naas yàlla dana la faj ci Falaq ak Naas aar la ci Ayatul Kursi jubanti la ci Faatiha defal la xéewal ci Faatiha yoon leen yàlla seen bopp yàlla moo leen bind yàlla moo leen di màggal yàlla moo leen di rey loolu na nga ci bàyyi xel bu baax loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk moytu leen njabarkat yi dañu yàq seen alal rek amul leen benn njëriñ boo fekkee ñu naan la kaay ma jox la njarte kaay mu utal la tul yooyu yëpp ay caaxaan la na nga ci bàyyi xel bu baax yàlla moo leen mën a dimbali dindi mënu leen a dimbali nit mënu leen a dimbali yàlla mooy seen borom yàlla moo leen bind yàlla rek moo rek mën a régler seen problème njabarkat yi da ngay gis ni kon
Afrique bu fekkoon ne tey njabar mooy tax mu développé kon Afrique mooy raw ci continent yi waaye Afrique moo gën a tardé ci continent yi na ci bàyyi xel bu baax dara waral ko nag bu dul xërëm bi ñu jaxase ak diine ji daal mooy di tax duñ am loolu mooy li nga xam ne moo ci nekk gëm leen yàlla ci